لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا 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 إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
jottaleel sëriñ bi kàddu yi nga xam ne moom lañu yónni ca mbàyyi ko ci jëwriñu Seex Faal ji sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda ci bis bu màgg bu rëy bii ñu dëgmal muy màggalu sëriñ Fallu Mbàkke li muy gàtt-gàtt yi dañ ci yegg ak jàmm rek kon sëriñ bi nee na mi ngi wax asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu waaye nee na ñu jiitalit lan daan jiital nee muy jéggulu di tuub bu baax ci kàddu yi ndax li war ab néew ca way sang ya moo nuy war buñ toogee fi sëriñ bi sun kàddu waruñu ko yëkkati waaye nag buñ amee ndigal kàddu gi ak topp la de kon sëriñ Abo Mbàkke Fallilu jëwriñu sëriñ Fallu Mbàkke ji sa taalibe bu baax ba sa waajur wa di sa nijaay muy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda jëwriñu maam Cheikh Ibra Fall ji moo yónnee si ci yow tey jii rakkam yu baax yii di ay jëwriñam di ay taalibeem boole ko ak njaboot gi ak murit yëpp nee ki jiitu ci njiit li mooy Serigne Saliou Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall ñu gën koo xam ci Serigne Saliou Fat Saw ak Serif Assane Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall ñu gën koo xam ci Serigne Assane Ndiarim Serigne Cheikh Mbacke Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Assou Ndiaye nee murid yi ñu àndal nag ñoom
kenn desul ñëpp a ngi nii. ka leen yebal si itam. ka leen yebal si itam. yebal na léppam. yebal na léppam it. ndax ay rakkam a ngi nii. ay doomam it ñi ngi nii. taalibe yaa ngi nii. da leen a yebal nag foo xam ni. fu mu sawar a yeblale de. ndax xam na ni fii moom. ku yaakaar Cheikh Ibrahima Fall. ba Cheikh Ibrahima du dara ci yow. buñ la yebalee si fii. sa xol dana sedd guyu. da nga fi sawar loolu itam. ndax da nga xam ni dina yebal nan la foo xam ni. kuy fay bor dee ngi nii. ku mën a fay bor. ndax sëñ Fallu Mbàkke kat. lam lebaloon Cheikh Ibra Fall. ku ne gis na pay gi. ba dara feeñ na ci. bam ko waxee ni ko bu ma fàtte. loolu moom ñam àndaloon. danoo yaakaaroon ni kii du nit de. ndax booba it bam koy wax du nit de. ndax ku mën a xam lu agseegul. te bu agsee di njariñ. soo ko waxee ñoo xam ne xamuñu ko. dañuy jàpp ni kii dafa dof. waaye dof fa yàlla. mooy dof fa yàlla mooy nit fi nit ñi. waaye dof fi nit ñi. mooy dof fa yàlla. kon nag. la ko Cheikh Ibra Fall lebaloon. Sëriñ Fallu sa waajur day misaal na ci lu bëree bëri. benn ci boo génnee ci pénc mii nga ne. da nga seen loo xam ni. dëkk bii ñu nekk moo ci sut. moo ci ëpp. boo waroon nit Sénégal. ba àdduna. doo fi gisaat lu mel noonu. ndax sa jëmm ju tedd ji itam. wonewaat na lépp Mbàkke Bàlla. muy ngay jëmmi Cheikh Rafal ji tey. di jëmmi Cheikh Modou Moustapha Fall. di jëmmi sëñ Fallu Mbàkke. kon bu nu sëñ Amdi Fall yebalee ci yow ñuy ay ndaw. danoo yebalaat ci boppam rek. boppam nag mooy Cheikh Modou Moustapha Fall sa maam ja. mooy Cheikh Ibra Fall sa maam. mooy Serigne Touba sa maam. kon Serigne Amdi Fall nee na. mi ngi lay jottali kàddu yu nuyoo. kàddu yu cant. kàddu yu ngërëm. ci fii nga nekk. nekkal fi sa waajur bu baax wa. muy Serigne Fallu Mbàkke. tamit lu mu yàggoon a ñaan de. ba sama borom indi ko. bim ñëwee itam. sedd na xolub jullit yëpp. sedd xolub murit yëpp. rawatina ñi seen yaakaar ne ci Cheikh Ibra Fall. kon sëriñ bi nee na. mi ngi lay jottali kàddu yu nuyu ak cant. ci sa bisu waajuru màgg wii. xam ni bis la boo xam ni. li mu boole daa bari de. ndax lépp lislaam mi ngi ci bis bii. ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam mi tax ñu sàkk lépp. ci la amoon ndigalal dem ca boroomam. Sëriñ Fallu Mbàkke mi nga xam ni. bu gënul ci kër sëñ Tuubaa gii. kenn gënu ko ci. ci la wàcc si woon. doon liggéeyal si Sëriñ Tuubaa. kon boobu bis moom. bisu bu boole lu bare bari la. waaye kon nag Mbàkke loolu lépp. ñu ngi koy boolewaat. ak taalibe gi. ak jëmm yi. ak sun xol yi. di la ko jébbalaat Mbàkke Bàlla. di sàkkuwaat nag ndimbal. ci barkib sëñ Fallu Mbàkke. seen kilifa yu baax yii fi nekk. ñu gën leen a ñaanal ñu bokk fi yàgg. ne kay jëwriñ ja ca ñooña mooy Sëriñ Muntaxa Mbàkke. ñun ñëpp nañ bokk ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. ba àggale lépp lu mu naanal maamam ju baax ja. ñaanal Sëriñ Moustapha Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda. mu yàgg fi lool te ànd ko wér. lépp lu mu naanal maamam ji ak waajuram ya. mu àggale ko. ci ànd ko murit yëpp. kaddu yi moom nag. ne bi nga ñu gisee. loolu doy na ay kaddu. ñun tamit bi la gisee Mbàkke. loolu doy na sunuy kaddu. kon ñun ñu ngi ñaan ci barkeb sëñ Fallu Mbàkke. ñaan ci barkeb sëñ Modou Moustapha Fall. ñaan ci barkeb Cheikh Ibra Fall. ñaan ci barkeb Serigne Touba. Serigne Abo Mbàkke sunu borom gën ñu la fee bàyyil. te yàgg lool te ànd ko wér. ba lépp loo naanal Serigne Fallu. baa nga ko bëgg ko defal. sunu borom roof la kartan te bala fi. ca nga man ko. jëfe ko nu kawe sa njottu Mbàkke. ci ànd ko murit yëpp nag. nee jërëjëf Mbàkke. nee mi ngi jéglu bu baax sëñ Saliou ci kàddu yi nga ko joxoon. xanaa di ñaan rek. bis bii. nee mu yàgg ñu fee fekk. nga yàgg ñu koo jiite nag. nan fi ñëwaat na gën si déwén.
kenn bañ a manqué ci ñun de amul wér can am ak wér te njëkk ndigal can jekku ndigali sëñ Tuubaa yëpp jërëjëf Mbàkke léegi si daa mel ni ne lii kat dafa mel ni siyaarab sëriñ Cheikh Modou Moustapha Fall yi siyaarub sëti Cheikh Modou Moustapha Fall yi ñoo ko indaale ñoo ko indaale dolli ko siyaar bi dolli war ko ci siyaarub Cheikh Fall bii muy lim bii muy lim bii moo ko jiite jëwriñ ji nag sëriñ Soy Fall Serigne Souhaïbou Fall moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye indi na ko mi ngi ci leeta bi bind na ko waaw kon Mbàkke doon leen a dimbali ñaanal leen bu baax ba leen am yéene ci liggéeyal ko sama am ñu man ko te yàgg koo def lool ci barkeb Cheikh Ibra Fall jërëjëf Mbàkke waaw jërëjëf Fall sëñ Saliou waaw nee na kàddu yi rafet na lool ci dëggu na Fall yéen jërëjëf waaw nee daa xam ne fu nekk Fall nga ne fa nee man nga noo jottali seen kàddu yi lépp rafet na. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki julli teef yi yëpp ak mbokki taalibe yi mbokki Baye Fall seen Abul Baraka moom Cheikh Mamadou Fadal ci njiital Serigne Saliou bu ko tuddee rek tudd Serigne Falilou moom sëñ Moudou Aminata tudd sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng tudd sëñ Cheikh Assou Ndiaye rek dafay doy sëkk sëñ baa ngi leen di nuyu ci turu ku tedd ki sëñ Touba sëñ Mountakha te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér xelam gën naa dal bu baax a baax ci bi mu leen gisee xelam gën naa dal xolam sedd na ndax yéene moom mooy yéen daa daan wax ne lii lépp pàggateefu sëñ Modou Moustapha Fall du kenn te fu ne la koy wax nag fu ne la koy wax rusu koo wax fenn te yéen a ko wone yéen a ko gunge ba mu mën a wax loolu kon bu leen gisee ci lu mel nii sëñ Fallu dénk ko xelam dal na daloon na waaye gën naa dal bu leen gisutoon dana am jeexi jaax waaye mun leen ñàkk gis ndax xam ngeen ne moo leen fi nekkal waaye moom it xam ne fu ngeen nekk moom ngeen fa nekkal te lépp sëñ Modou Moustapha Fall yàlla na ko yàlla fayal yéen ñi itam amul seen pay ndax jàpp ngeen ci liggéey bi gunge ko ci ba mu ñemee ba lu ne mën na koo wax waaye def leen dëgër laay ngir jëmm joojee waral lii muy sëñ Modou Moustapha Fall sëriñ bi xolam sedd na xolam bii ni ngeen ko serale yàlla na maam Cheikh Ibrahima Fall serale leen seen xol yàlla na leen dëbb kàttan ak wér bu ngeen amee ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall ci seen jëwriñ ba ci sëñ am ni Modou Mbenda mi nga xam ne si mooy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp mooy jëwriñ ji mooy sëñ Modou Moustapha Fall te mati ko sëkk nag te mati ko sëkk xolam sedd na lool ngeen jottali ko ak cantam goo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem waaw yéene moom mooy yéen mi nga leen xamal ne li ngeen fi wax lenn lu mu dul ñaan ci sëñ Fall ngeen yóbbaale ko amut mooy ak wér ak yokku ak kattan ak ngërëmu maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla leen ko yàlla defal lépp Cheikh Ibrahima lépp Cheikh Ibrahima moo na woon yëf yi joxañ ñu niñ koy defee ba ku bëgg a jariñu ci yoon bi da nga jaar ci ndigal loolee kon yàlla ngeen jariñu ca jariñe ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ak donga yi topp ci seen ginnaaw di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall nañ am xéewal yu ñu ko defee mooy ñi ne ci biir réew mi ak ñi ne ci bitim réew ñëpp nañ am xéewal barke sëñ Fallou jërëjëf sëñ bi ñaanal leen bu baax li ñuy sàkku si nañ ko yóbbaale buñ ko fi bàyyi waaw nañ ko yóbbaale ki ko fi daan defee ngi fi yaa fi ne yaay moom nañ ko yóbbaale seen yëfa jërëjëf Mbacke jërëjëf loolee sëñ Fall daan indi it ñëw na mi ngi fii liggéey sëñ Falilou Fall mu sëñ Moyita loolu mu daan indi mi ngi ci buntu bi Mbacke waaw buñ jógee ñu xoolal ko na ñëpp taal seen loxo nee nañ ko yóbbaale de am na fi joxuñu ko Mbacke ñu yóbbaale ak sa raayo leen sëñ saa yu nee ñëpp nañ bokk ñaanal sëñ Abo mu yàgg fi lool nee na ko ñëpp wax sëriñ Abo Mbacke Falilou yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér waa nee lii lépp yéene de waaw lii lépp yéene Fall jërëjëf. La ilaha illallah la ilaha illallah